dellu di leen nuyooti bu baax a baax mbokki internetu 221 TV te rafetlu kóolu te ànd ak safo bi ngeen safo sunu chaîne bi leen mën ngeen a wéy di abonné activer la cloche de notification pour ngeen mën di jot suñuy programme à temps réel li gën a fees ci réseau yi te ñëpp xëyee ko tey mooy génn ko Adji Sarr gi mu génn fii ci Sénégal moom Adji Sarr nag gis nañ ne ba Diomaye toogee ci boppum réew mi ba tey ca la takk ay bagaasam daw génn Sénégal. moom nag fa mu jaaree moom mooy ca Mauritanie ci noonee nag ca la jël vol dem fële nga xamante ne si moom moo di ca Genève moom Adji Sarr nag gis nañ ay photo yuy wane ni ma nga yeb valise yu baree bari ca chariot ba di ko diri pour jël li nga xamante ne si moom moo di vol wàcc fële ca Genève ca noonee nag patriote yu bari nag wàcc nañ ca hôtel yooyee nekk sa Genève pour seet ki nga xamante ne si moom moo di Adji Sarr. waaye ñoom kat lañu gis naka mooy joxewul vrai turam bii di Adji Raby Sarr beneen tur la joxe pour ñu bañ koo ràññee fii ci hôtel yi ci noonee nag patriote yi nee nañ duñu dem tànk gisuñu Adji Sarr benn yoon ci hôtel bi ndax kat mënuñu ko bàyyi benn yoon mu génn réew mi ndax du jël tuuma bu mag bi teg ko ci deru Ousmane Sonko ba pare ñu bëgg ko bàyyi noonu moom Adji Sarr muy raw faaw mu toog jàkkaarloo ak loi ngir ñu mën ko àtte pour xam fan la dëgg gi féete lii moo gënoon a fes ci réseau yi mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal te di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci noonee tamit mën ngeen a wéy di abonné activer la cloche de notification pour ngeen mën di jot suñuy programme à temps réel ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.